Association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal. Tunjita le docteur Seydou Sow. Ah, domi canal bangok. Dikouraren lol, tu vois le consultation et traitement. Jum ti ay jangoro yu bari tay ma limal len ko. Da fay fat nday jangoro yi manam city. Malako wax yow mi ndoxum city japp ba yak sa yaram. Diko khassan yaram bi khup. Leg leg mu am ay pitch bay genné ndox. Bo woké mu nacc. Bo lété sa yaram di tang fo tollu. Docteur Seydou Sow daf koy fay. Da fay fat hémorroïde interne wala externe. Manam bu ne bubi wala bu bi ballonnement daf koy fajj febaru hépatite da fay fajj jigen bu taxaw manam jigen bu tawa am dom di fajj itam règle douloureuse nga xamantane boy gis mbax daf lay sonal lol ndax bir buy metti jigen ni yeen lay waxal bu fekente ni yomb lo di toy amna garab gu koy safar day fajj gorgu tele gorgu new katan di gawa yek docteur Seydou Sow domu canal bangok di ku yalla baxal mu geejel lol ci xam xamu fajj jange fi ci bir rew mi waye itam jange ci biti rew association des amis de la médecine traditionnelle du Sénégal gal AAMTS sunu adresse ñi ngi ci Pikine Technopole bu ngeen bëggé joko ak docteur Seydou Sow da ngeen di woté ci 77 882 5125 wala ñu 77 793 6304 bu dé bitim réew ngeen wo ñu ci +33 695 908 419 dembu fagné xew ba maquillage am bi kin xamul lu muy nuro rabajo bi feru rabajo xolal nim sol nak kin xamul lu muy nuro man dama jommi xolal nim andal dañu modde kin xamul lu ñuy nuro bebe xeer bi nak man jommi na man jommi na wax deug fa yalla mos xew yi Yow day mënon nga bolé ak ñooñu soblé rek laaj ak pobar lék leen lék nga leen ban jeex dé yu xana oro ana manu mando amu fi da nga jëw ñu bét la da nga ba jëw ñu bét la bay leen jëw bay leen dew wa bay mo ko ki way ni ngeen dé bu ngeen démé ci xewu jambour diko tag bu ngeen gene ci xewma diko jëw ay yow nopil may la nga manu may mo wax di nga yaram di ko ko jambé may mo wax fa la sa gëpp buré go mala ko jël na def ba yang si jam ñi sant bu baax alhamdullilah re da mel xawna la xamne ci koñ bi sax tuuti xamna liñu gisante di day bari mais bayiwunte bayiwunte ba yang si jam ma ci jam ba alhamdullilah nga bo leen gisee parfois ñu leen di wax ngir ngeen di bayyi xel wëru koor bi waxtaan ñi def ci juma ji moy yu melni parce que manam baatu ju ben baatu jow rek amul baat bu ko gëna reey manam ci ginaaw doomu adama nga yëkëti ay kaddu yo xamne kaddu yu ñaaw lay doon diko tek ci deram té amana lang koy wax mëna am sax defu ko wa manam xarmu ma mi ngi mel nga fekk ben xarmu mit nga diko lek ñu né yow ki ngay waxal kaddu yu ndax da nga mësa dégg mu wax la lu ñaaw légui yow amul lenn lo xamne def nga ko surtout té yeen ñaar pourtant and ngeen ay at nga dem ci xewam xolo fa lenn lo xamne lu rafet la waye ngay jema xol lu ñaaw diko génné alors que yow ya warona bok ci ñi défar su leene ñi jégué ñoy yaq ñi manam ñi sori nan lañuy def bu déké né yow da nga doon wone né xaritam nga wulbeutiku waat di jema ñaawal digënté ak mom ta so nekké ci kanamam di def lo xamné gëmo ci dara lool yi ku né war nako bayyi xel ta gis nga is xam nga doomu adama ëlëk yowmal xiyam dinañ ngacc ay jëfëm bam jeex ta lan mo koy waral moy ay baat yu mu doon yëkëti diko wax ci ay doomu adama ta gis nga baat bi nga yëkëti diko wax na nga xamne du yow ak yalla waye yow ak mom la est ce que xam nga ne bu lako balut bala ngeena duggu ku ci nek fa ngay duggu alak yowmal khiyam di nga ko fay ci kaw mu bal lako kon li werte wor moy nga moytu yoy nonu tay moytu yenn baat yi nga xamne da ngeen koy wax gis nga ab julit day rafetal tay jema xol lu rafet mu diko wax tay baña xol lu ñaaw mu diko def so deme ci beurep jema la xol lu positif yi tay baña xol lu negatif yi fimne nak ñu ci bare bari lol lañuy def surtout sen ande yi ta baatu jew ben baatu jew rek manam kenn xamut nu mu tollu ci dayo bakkar parce que dafa fort yalla bind doomu adama ak humain ni mu mel yalla sak doomu adama nga yëkëti ay baat diko wax ci mom dafa am ko waxon luqman nako ya ko ñaaw mu ne ko man nga bëgg ñaawal am yalla mi mu bind kon yow ki ngay waxal nga xamne waxo ko ko way suñu borom gokay wax te yalla moko bind de nga bayiko xel bu baaxa baax te soko mané wo nga jéggalu ko li nga ko wax
dina ko wo nga wo ko parce que bu lu ko djeglu ding ko ko fay de parce que du yow ak yalla de yow ak mom la ma ngi djeglu bax nak ma ngi djeglu bax da ci toy na xeb da ci toy na xeb do ru sax amo lo wax du jëm xew jambour ngay jëw xol ko muy melni benay almet di nga yag ni de xalé de gis yalla gis nga len de yi xam nga ni li ngi ko wax ni bu ko deme tassare benen morom tassare dañ xamni jëw baxul dinañ ci baye xel bu baax noy woré ba waxtu wi di jëw ko xamanteni xamoko sax deg na rek dañ leen di jappalé rek buñ leen di jappalé yalla man na ci def tawfiq yalla baxna inshallah waye na xamna ni du bëgg nañ waxtaan nak ndax gis na fi nga mo feyte te gis na li may defal lepp wax deug yalla waye nek bima nek ci kër gi gis na ci man sama bop man ci am luma naxadi lima nakari nak tego mako sa jabar tego mako ken tego mako dudul sama soxna ci ma andal nga xamni xawma dafa rew xawma dafa dof xawma dafa ñew bo fi bëgg ma jaaxal ci biir lool nak man duma wor ba ngon di amel ay nit bakar bo xamne duma xam fan la len ko fayé bëgg na dal inshallah suba ma wajal sama bop delu wat dekk ba ay baay rek ma def ba xamna baay ma dem baay ma dem amoy yow yaay mako keug waaw te yaay ñuy magal mëno dem deet baay rek ma dem te yow da am luñu wara def man ak yow te loolu yit mënuñu ko def te koor gi danaka manam jeexul ko nga dimbali ma rek bañu korité ma dog la yéne nga na ndax ki mënuma nek ak mom ci biir kër chaque jour mu may indil ay bakkar di ma togn lo di méré sa jabar te defuko dara di indi ay wax yo xamanteni xaju wax deug yalla te nak sama mbokk man moma gënal leneen ni bu fekkon dafa am lo xamantene def joxnu la lek joxnu la nan joxnu la fo teud ñi ngi lay tutal ci biir kër gi sax waaw waye lepp lo bëgg ñi ngi koy def nga ni do may nit ki jam di xélok di gedd ay lek may nako dof lolu atunuma lolu waye nak ma comme ni ngi ko comprendre xam nga ne kon ñu ngi koy muñ ta nak wëru ko yagut nak ni jaay wa dama la ko ñaan rek nga tok ta xam nga comme legui da nga wax ne danaka nekkutuma sax jalbat ci yow waye dom la ci yow nga dom nak señ nañ ñaan bay mu may ko kon dama la ñaan li rek nga tok bañu paré koor gi bañu korité parce que man ak yow dafa am luñu wara def té lolu fimné djublooguma ci yalla xam nañ day may mako rek may mako yalla dafa té moy ñew fi duma top dé ah wallahi wallahi dé duma top dé wallahi ak mbokk li na xagné sé wallahi baxna bayiko comme mom djému la nek nit man sumay doxi samay mbokk ma djema and ak ñi nek nit mom dal sa yoy ñew na and ak yow dé yalla téré baxna bu jaay ñu ñu ko mëna muñé loli lolu mom amul ben sax jërëjëf dina la ko may waye mom dal mom doyna sa kek bark yalla bax jërëjëf ma ngi balu akku baax adir amu solo